kenn ku ne sa digënté ak sa mbokk muy sa nday muy sa baay muy sa jabar muy sa mag muy sark muy keneen mais loolu kenn réer loolu fonkul mbokk xooyalul mbokk dindiwul mbokk te cofeel ci xol cofeel ci xol rek lay nekk gannaaw moo waxee loolu moo wax ne sama rakk bi fi jógee sidla bi ñàkk na baayam ci juróom yetti at amu kenn suñu yaay dëkku fi amu fi ay mbokk suñu baay bàyyiwul am am ñu sonn lool rawati na moom doon boobu ak fi mu wàcce liggéey juróom fukki at la yoo xam ne dem na ci bay liggéey di mën a tudd milliard bu dugg bu génn bu jëm nii te fekk ci jafe-jafe boobu la tàmbali woon addinaam lépp métti woon waaye bi ci gën a marquant mooy jamono ji nga xam ne Abdou Diouf jël na ko nomme ko ambassadeur Sénégal Iran ba mu jot ay lettre de création war a dem mu am ñu mjaxasool fii ñoo xam ne wax dëgg ne woon naa ko mu mjaxasoog ñoom ndax ay yàqakat la yàlla def ma terega terew loolu am mu jëlee ci bëre féwru métti wax ne ñu ci kër yëpp xam nañ ko journaliste yi fa collaboré xam nañ ko ba loolu gàllankoor mu mënoo taxaw liggéey liggéey bi kamu mii jël ko indil ma ko ñàgg ni ma saraka ngo ñun dañuy liggéey léegi dafa feebar fajal ma faj ba yàlla may ma ca ndam ko liggéey bi continue ba yegsi fi mu yegsi waaye ñàkkut lu ca desoon ba tey mu ànd ak mitit yu bëree bëree bëri yoo xam ne da ku muñ ndax moom nekkuloon kuy njàmbatu dafay nëbb sax lu métti ci moom ñoo ñi nga xam ne nag ñoo ko yàqaloon liggéey bi dañ koy isolé ci ñi nga xam ne ñooy mbokkam yoo xam ne ñoom mën nañ koo faj wala ñuy dimbali ko loolu dem na tey waaye nekk na victime loolu ma leen wax ndax amul benn nit ku gëm ne bàyyi ñi la gën a jege ñi nga bokkal léegi bàyyi te du kenn du ñaar kenn mënta taxaw ne loolu li tayeef la kon loolu ku ko def dañ la jéggal te xam ne àndoog sa soow mu dem ci loolu bi xam ne isolé nañ ko ba mën a jot ci yaramam ak sax lu raw loolu ñu isolé ko dem ci liggéeyam mu defaroon groupe de presse bi gënoon a brillant gën a noble gën a kii ci Sénégal ak sax ci Afrique ñu nekk fa ci isolement woo defal nii bul def nii di ko boole ak ay journalistes de talent ñu leen di dàq benn par benn di ko puus mu àndete boîte bi ba tey jii ku ne xam ne boîte bi mënta fay ay borom bu kenn taxawul fay ko wala nga def ay aménagement ak banque yi mënutu la xëy na loolu sax ci li yokkoon mbitir mu la bokk mais damay wax ñooñu nga xam ne ñoo yàq liggéeyam yàq yaramam ba mu feebar ne buñ fëggee ne am nañ ndam tey fenn nañ wallahi lu mu defaroon dañ ko defaraat ba yokk ko bu waar bi amee bor danañ ko fay ak nu mu mën a toll buy boobu muy fukki milliard dañ koy fay ay doomam wax naa leen ko duñu xiif duñu mar te ma ne fi ku ci doon njàng na nga kon ne sa njàng danaa ko fay jigéen ñi danañ leen jox luñ dundee ba ba ñuy tenjee te bëgg naa lépp loo xam ne bàyyi na ko caalaale àddina ñu tasaare ko ndax loola ñu fi ne ñoo ko moom ñu jox leen ko ndax loolu la lislaam santaane jamono yu ciis la ñu koy muñ niñ ko gën a mën a nuñ ko mënee mais confirmer li ma waxoon ne
may waxe ak yeen jëm ji ñu ngi tukki di dem ci kawlax da nga xamné fa ci sanu bu debé ñu def ko ci digënté ay magam ak bayam ak mamam ak yaayam lolu moy li nga xamné bëggoon na ñu xam ko benn wuté itam amul ci biir kër gi man la ak samay doom dana leen jéema jubali andale ak ñom d'abord bañu reconnaître be kenn ku ci ne xamné paternité bi depolé wu ci ñi ci dess amna ko ci wax sax boré de son papa son papa mané ko dévelop suñu papa tax boy wax ak ñu bokal baye ni son papa yaangi heurté ñeneen dévelop suñu papa dañu leena jéema jubali andale len bañu and bern baat lepp ñu ma salé ko num gëna rafété deug la li la yalla def waye ku ne xamna ni ñu bok ben biir bo xamne ci lañ jaar ba judd war nañu mëna bok leneen lu mëna lool ci adina te lool moy li ci san waaw ñoom yaq kar yoy nak man ahmed khalifa niass dana fayu sama rek ci ñoom te billahi dañ ko yek kenn par kenn ay nafiq yoy yek insha allah sama yer bi dañ leen dal koy nañ ci di lam ray nañ ko tuddé am jottu fagalé nañ ko ak bokkam yaq nañ ligéyam te billahi jambar la momo gëré ak jambar fuf momo man gën la xéré gën xam lu mu def te mu salaay ben ndimbal ci man nangu ko ko dimbali fofu lay mëna yam pour léralal len ndax wax ak presse bi ci waxtu wi nekul lu nek aada né nak li bari wu lu muy xew lolo tax mo wax ni ci tew waaw mang ci delu aljuma gannaaw suba aljuma tay ji alal wala ni ci guddii fimni ni koor bi mi ngi ci yoon wi ci yoonu kawlax inshallah aljuma buñu julle tusbar dañ ko denc ci penku juma ji ci fi khalifa bi alhaji ibrahim bi fi joge ñu teural rakam ci wetam lepp yëkëti tekko ci kanam ci loxo cheikh tidiane khalifa niass di khalifa ci lewna niassen mu tegaat lepp ci loxo magam cheikh tidiane ibrahim ñu bokk ko taxawé nañ ko daan taxawé ñun buñu xewlé buñu limani bi la baye ñëw ñu jittal ko medina baye buñu xewlé bu ñëwé ñu jittal ñu ndax ñun ñëpp duriyatun ba'dha min ba'd waaw bi nga xamé né son bay ñi sen mam khalifa jogé na fi bay lañ dem boy ci medina bay genn ci nek ay doom tek ko ci loxom mo rotal bopam dox jël ko indi ko sul ko waaw ñi may doon tagge ma ngi ci bolé ñi nga xamné moy wa keur cheikh ahmed tidiane ak sir man habib di sidi abdul mutalib ak rakam te ñuy samay jarbat akam kere fadri bayima ci ben muy maka kulibanta muy ngural muy wa keur talibé sunu mam cheikh sabbu muy talibé sunu mam cheikh sidia ñom ñep ñing leen koy jaalé di ko taxé fi di ko jaalé hadith di ko jaalé l'islam di ko jaalé tariikha yi ku mu fatte nak kenn ko ku lim djum waye dal gënë wu kenn dem ci ba église catholique bi ñu wax leen ak temple protestant fekkene am ngeen laaj ngeen laaj ko après ñu bay leen ngeen sa seen xabar waaw mu nekk ki nga xamne modi ahmed